alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammadi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci jataay bi di jiital ci nuyoo yooyu kilifa ak jataay bi Cheikh Ahmadul Badawi ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil di nuyu njabootam gi mu fi nekkal ñëpp mbokk yi dëkkandoo yi mboolem ñi fi teew góor ak jigéen ñoo ngi ziyaare ñëpp di nuyu ñëpp di sant suñu borom tabaaraka wa taala bu baax ni ñu koy faral di ubbee muy moom mi ñu may xéewaluk fekke ak xéewaluk tal mu ñaari xéewal yoo xam ne moo tax ñu nekk ci jataay bi di def lii ñu def xéewaluk fekke suñu borom tabaaraka wa taala rek moo ko yor bakkan yi doomu aadama yépp ci loxoom la nekk saa bu ko soobee nam ko binde woon la koy jëlee ñun ñim fi bàyyi ñu fekke woon daaw yàlla dogal ñu fekke waat bis bii ren du ay pexe moo ñu fi bàyyi du kàttan moo ñu fi bàyyi du doole du xam-xam du ab juddu du alal borom bi la soob rek subhanahu wa taala mu bàyyi ñu fi yàlla ñu fi yàgg bàyyi ñu yàgg ko fekke at yu bare bari diggante daaw ak ren bari lool ñu fekke woon daaw ci fekkewuñu ren ñooñu it du seenu yaafus du seenu juddu bu suufe du seenu néew alal du seenu néew kàttan borom bi subhanahu wa taala la soob mu jële leen fi kon kum may xéewal googu nag yàlla na yàlla jéggal ci yaram leen kum may xéewaluk fekke kon war nga koo sant bu baax a baax ñaareel mooy xéewaluk tal am na ñu fekke bis bi nii ñu ko fekkee waaye taluñ suñ jataay bii nii ñu ko tare ak lu leen ko teetal kon ñoo ngi sant suñu borom tabaaraka wa taala bu baax a baax di ndokkeel sunu xarit sunu mbokk Cheikh Ahmadul Fadil ibnu Cheikh Abdul Fattah ci bis bii nga xam ne moom la woote ca at mu jot mu woote ko ca muy lu ma xam ne moom lu ko ñor la lu ko yitteel la di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu yàgg ko woote ca ñu yàgg ko ànd ak moom bokkam yi koy wuy si di yàgg ko wuy si ànd ko ak moom xam naa waxtaan wi ni ko Sëriñ Saali wax dana tënk insha Allah taala fas yéene ko jëme ci loo xam ne jataay bu ne yitte woon na ko waaye rawat na jataay bii ndax jataay bi li mu wundu ak mbokk kese la sa boo geesoo jataay bi boo xoolee wet goo xool rek gis ne ay mbokk ñoo fi daje ay mbokk ñoo ànd bis bi ay mbokk ñoo bokk di dundal bis bi kon waxtaane ci mbokk baax na lool ngir ñi ko xamoon daan ko dundal fonkoon ko ñu fonk ko jàpp ko dundal ko ni ñu ko daan dundalee ñi nga xam ne nag xëy na mel nañ ci ni man dese woon nañ ko xam wala dese woon nañ ko fonk ñu gën ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi ak mbokk day lu borom bi tabaaraka wa taala fonk lool doxale ci coobareem nii mu demee sunu borom tabaaraka wa taala mu bind doomu aadama yépp bind leen yomb ko lool bu ko neexoon moom borom bi tabaaraka wa taala kenn du bokk kenn dara kenn du bokk kenn dara kenn du am ndey kenn du am baay ni mu bindee aadama alayhi salaam mënoon naa wéyal noonu bu ko neexoon moom borom bi tabaaraka wa taala aadama amul ndey amul baay yàlla mënoon naa def loolu bu ko neexoon kenn du am ndey kenn du am baay bañ naan la jokkal sa meen wala jokkal sa geño muy wetuk ndey wala wetuk baay bu ko neexoon it mën naa def doomu aadama yépp ñuy jóge ci góor kese yoonu jigéen du ci nekk nga xam ne kenn du am ndey baay kese lay am ca mën na ko subhanahu wa taala ca wane na ne mën na ko ndax xawaa mi ngi ko jëlee ci aadama alayhi salaam alayhim assalaam bu ko neexoon wéyal loolu kon boobaa wetuk geño kese la ñuy jokk wetuk baay képp la ñuy jokk waaye wetuk ndey kenn du ko jokk safaan ba noonu nim bindee Isa alayhi salaam mu am ndey ci amul baay bu ko neexoon nit ñëpp di am ndey jigéen dong di am doom yoonu góor du ci nekk
kon wane na ne ñett yëpp mën na ko teewul mu bàyyi fa yooyu yëpp nag def yoo xam daf ko boole ci asunan al kawniya muy faw jigéen ak góor doom di sosoo seen diggante doom yooyu ñuy tudd seenu mbokk naan diwa jur diw diwa jur diw diwa jur diw loolu bokk ci yi nga xam ne juróom yi lislaam di sàmm yi nga xam ne sharia da koy sàmm bokk na ca mooy askan bu yàlla booyaloon rek doomu aadama yi ni mu def jur gi kon boobaa dana jafe lool nga ne maag diw ñoo bokk nangam maag diw ñoo bokk nangam ndax jur gi mënuñoo am loolu ndax ni leen yàlla booyale kon doomu aadama la yàlla jël tànn ko terale ko nag moom ab sëy di dox ci diggante bi ñu mën a xam seenu mbokk nu mu doxe ba noppi mu digal leen nag ne leen sàmm leen ko wax na it sàmm ko danañu ko laaj sàmm ko danañu ko laaj ba noppi wax na ne moom mi laaj nag umpale taxul muy laaj waaye mi ngi ñuy fuglu xam na li ñuy def xam na li ñuy wax xam na li ñuy doxale suñu diggante ku rafetal xam na moom borom bi tabaaraka wa taala ku ñaawal xam na damay faral di wax ne ak mbokk moom rafetal ko moo fi mën a nekk jokk ko ak ñaawal ko kenn mënu koo dagg ak mbokk kenn mënu koo dagg mun a dem ba ci yàgg nga ne maag diw bokkatuñ dara ki ngay bokkal bàyyi lu ngeen juyoo lu ngeen ñàkk a déggoo mënut a tax nga ne maag moom bokkatuñ bàyyi moom yéen ko bokk man ngaa ñaawal nag diggante bi du ma ko nuyoo du ma ko faaleeg du ma dem këram ak xeet yu mel noonu mën naa nekk waaye nag texul nga mën a dagg mbokk gi dox seen diggante kon mbokk googu dañ ko war a fonk borom bi tabaaraka wa taala wax ne bismillahi rahmaani rahim yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiba kon borom bi moo wone ñii la bëgg doomu aadama doxee mu sàmm lu ko ba noppi nag bëgg ku ko jokk ba noppi nag ne dana ko laaj yawmal xiyaamatil akbar kon war nañu góorgóorlu ba ku nekk ci ñun bu ñu laajee sa diggante sa mbokk nga fekk na rafetal nga diggante bi borom bi tabaaraka wa taala waxaat ci suurati alxadiisul qudsi yi wax ne moom de moom moo bind mbokk ci turam bi ñuy wax arrahman ci la xare arrahim muy ak mbokk wax ne ku ko jokk mu jokk la ba yawmal xiyaam mu tabbal aljanna ku ko saf ku ko ñaawalit noonu waliyaadu billah kon jokk ga rek mooy rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax bokk na ci tax a gudd fan jokk ak bokk bokk na ci tax a am barke jokk ak bokk bokk na ci tax a wér jokk ak bokk yu baree bari wax na ci yoo xam ne day wone moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jokk ak bokk da koy def wax ñu ku nekk war a jokk ak bokk ñu tënk ngir waxtu wi duñu may yenn détails yi lool waaye dañuy wax ci yenn yi nga xam ne day dëgëral ak mbokk yenn yi dëgëral ak mbokk wax ci yenn yi nga xam ne day yàq ak mbokk wala da koy ñaawal mbokk yi ak mbokk day yu bari man sa ko ci wax muqawimatul xayaat al uxawiya yu bari la waaye man sa ca tënk yi rek ba ca jiitu mooy at-taaruf mooy xamante ay bokk dañoo war a xamante bokk yi bokk lañ bokk buñ ko bëggee sàmm faaw ñu fexe ba xamante dox seen diggante nit ki nga xamanteelut munoo dox li diggante war sa diggante ak moom kon faaw xamante am moo tax ay bokk dañoo war a jéem a góorgóorlu ba xamante am at-taaruf am inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'il li ta'aarafu kon yàlla moom moo bëgg ñu xamante boobu kon nit ki war ko góorgóorlu diggante bi ak mbokkam lépp luy mën a dëgëral xamante googu nit ñi dañ cee war a góorgóorlu mag ñi nag ëppoon ñu sens ci wet googu mag ñi ñoom da nga daan gis ku dëkk Njaambur kee dëkk Kajoor kee dëkk Saalum ñuy ay doomi bàyyi waaye ñëpp xamante non seulement dañuy xamante waaye seenu njaboot dañuy xamante amuñu woon suñu téléphone yi ñu am amuñu woon suñu whatsapp yi ñu am amuñu woon jumtukaay yi ñu am seen oto yi ñu am amuñ ko woon waaye dañ daan dundal seen mbokk ci façon boo xam ne dañ fexe ba ñëpp xamante yaa ne ku daje ak nit da nga xam ne diw mii sa mbokk la ci nàngam daan ko tabaxin yu yéeme ngir xamante koo am da nga daan gis borom kër yi juróomi borom kër wala lu ko ëpp ñooy bokk benn ëtt bu ñuy añee donte ku nekk yaa ngi sa kër waaye dañ fexe ba njaboot gi nañuy bokk benn barab bu ñuy dajee di fa añee
ñu xam ne ñii ñoo bokk liñ bokk bu ñu demee ba soree ba mënuñoo bokk añ Korité ak Tabaski moom lu man di xew kër diw lañ koy defee ñëpp daje doom yëpp njaboot yëpp daje fa ngir ñoom ñu xam liñ bokk loolu ma ngi daan def ñun nag maal asafi shadid mbokk yi malheureusement léegi dañ gis ñaar ñu bokk benn baay seeni doom xamante wuñ buñ dagee woon duñ xamante ñaar ñu bokk benn baay seeni njaboot duñ xamante waxtaan naa ko fi Ndakaaru bis boo xam ne dañ ne ma am na lu gën a doy waar loolu ñaar ñu bokk benn baay te xamante wuñ am na man ñu amee mu ne ku takk soxna di ko nëbb soxnaam wala bokk takk soxna ci ñoom ñaari soxna yi jubóowuñ kenn nanguwutal fekki morom ma kenn nanguwutal nuyoo ak morom ma kenn nanguwutal seq ak morom ma dara seen ñaari njaboot yooyu kenn du seeti morom ma duñ xamante ci loolu mbokk yi lu doy doy waar loo xam ne war nañ cee jéem a bàyyi xel ne maanaam li jiitu ci ay mbokk mooy nañu xamante kon lépp luy tax mbokk yi xamante nañ ci bàyyi xel jamono ji li muy xat-xat xeeti tour de famille yi ñu def xeeti groupe de famille yi ñu def ci réseaux sociaux yi bu ko xeeb saa bu ne nag mën nga caa xamanteeg sa mbokk moo xam ne xamanteewu leen woon ca nag loolu moo tax nga mën a jokk bokk dox seen diggante lu lay faral di wax ne même ci tour de famille yi boo gisee léeg-léeg bu ñu dagee tour de famille da ngay gis groupe bu dend gu nekk nga xamante woon na da ngay gis kuy jéggat ba dem ñam jaxasool miinante ñoom toog ak ñoom loolu muy jëriñ yow da nga war a toog ci diggante boo xam ne xamoo fa kenn xamuloo fa ci bala nga faa jógee fexe ñu xam la nga xam leen loolu ngay dolli ko waaye bu dee ña nga xamoon dong ngay toogal ña nga xamoon dong ngay waxtaanal boobaa doo dolli ko kenn ci jotaay bi te loolu amul njëriñ moo tax kon xamante moo ci jiitu bu taaruf jàllee ak taahud moo ci tege mooy nemmi konte mbokk yi nemmi konte ay bokk dañuy nemmi konte dañuy seetante bokk day nemmiku mbokkam mata bàyyi xel lool mbokk day nemmiku mbokkam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu woon na mbokk mën naa ñett mbokkam waaye mënu koo ñett mbokk mën naa ñett mbokkam waaye mënu koo ñett nee na mbokk mën naa gën ay bokkam waaye mënu leen a génn mbokk mën naa gën ay bokkam waaye mënu leen a génn nee na mbokk mën naa ëpp la ay bokkam waaye mënu leen a ëpp nag mën ngaa ëppale say bokk alal wala xam-xam wala daraja lu mu doon waaye mënoo ëpp say bokk mënoo leen ëpp nee na mbokk mën naa raw ay bokkam waaye bu ànd ak mbokkam aw doxin moom du rafet ma kon am mbokk day fexe ba ànd ak ay mbokkam la koy taxam am nag bokk na ci mooy nemmi konte mbokk yi man ñi ma doon wax bu ñu masaan bay ba mbay mi ba farmaan ko ci tool yi dañuy takk seen fas ya teg seen teg ya ñiy war seen mbaam ya jóge Saalum jëm fan jëm Bawol wala jëm Waalo ku ñuy seeti seen mbokk sàngam la ñuy seeti looloo daan am nga xam dañuy fexe ba rawaat maanaam yi takke ak mbokk dañ koy dëgëral moo tax mbokk daa war di nemmiku mbokkam nemmiku jëkki mooy seeti boo ko mënee dee ko def bokk sa mbokk dee ko nemmiku dee ko seeti ak jamono ju mën a doon bu yàlla dogalee amoo jotu genn gi ni nga ko bëggee bul ko teggi bokk bul yàkkamti waale jege mbokk am occasion ne kër diwa ngi nii lu mu gàtt dem fa dugg fa ne ko dama fee jaaroon rek doon la nuyu jàll ak am solo moo tax nemmi ko googu kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci ne bokk na ci li dul ak mbokk lool lay faral di wax nag ne nemmi googu nag saa bu ñu ci waxtaan danañ wax ne mat nay bàyyi xel nag ñu jëfandikoo teggini nemmi ko ndax léeg-léeg mbokk dem ba mu yàgg yàlla baal waaye xaw a soof mbokkam ngir ñàkk a jëfandikoo teggini nemmi ko ga ma nga def lu baax waaye nag da ca ëppal wala na ma ko defee baaxul l'islam di lay wax ne boo jàng al-aadaabul ijtimaa'iyya amma dañ naan la boo bëggee seeti sëriñ Saliou Niang nee ko sëriñ Saliou ndax ci misaal suba da nga fa nekk ay 11h yooyu jëm midi moo la waaw dinaa fa nekk de amoo benn programme génn fenn mu déedéet du ma génn fenn nga ne kon incha allah suba dinaa fa jaar nga bàyyi ba ay 9h jëm 10h nga woo ko ne ko sëriñ Saliou génn ko fenn mu déedéet amoo programme génn ba damaa bëggoon booy génn rek ma bàyyi ba beneen yoon mu ne déedéet génn ma fenn maa ngi fi insisté nga doog a ñëw nga ne kon maa ngi ñëw boo ñëwee fekk da ngaa bëgg a yendu bul ko wax ne da ngaa bëgg a yendu nee ko man kat dama fay jaaroon di ziare ba mu insisté ne la toogal yendu toogal doo dem tey kay faaw da nga yendu ni ma la namee woon nga toog kon kendal gu neex ngeen di am waxtaan wu neex ngeen di am ndax lan daf moom amul benn programme amul leen loo ko empêché wala loo ko déranger ci yendu gi nga ko yendul waaye nag wax dëgg yàlla seet ne juus ci kaw nit daal di wékk sa dara daal di jëy sumi sa dara wékk ci kaw portement bi wala su teg ci kaw fauteuil bi ne ko yow laa yendu si tey
fekk mi ngi bëgg a lijjanti ay programme am problème yoo xam ne sëñ bi moom génn donc ko arrangé nga dem rek moom la bëgg nga dem maanaam ni nga ñëwee moo baaxut boo waxee fukki baat ma wax benn baat nga naan damaa dikk léegi dama ko seeti mu ni ma joxuma yitteeg déedéet fekk ne da ngaa ñëwut ni nga war a ñëwee moo tax mu bàyyi xel da ngaa ñëwut ni nga war a ñëwee loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi waxtaana du neex boobaa moom lay wax ci même téléphone yi boo munta déplacé dem seeti sa mbokk ci jëmm ak jëmm nga téléphoné ko envoyé ko message ci WhatsApp dafa neex lool nga yëkk téléphone wax ak nit di jàmmante ana diw ngeen jàmmante ba jàgg nga ne ko man ko dama laa gëj a dégg rek doon la nemmeeku ak am solo loolu nit daf koo war a def waaye am na ñoo xam ne saa boo gisee seen numéro da ngay tiit ndax saa boo gisee seen ab tàggale lay xale yu mel noonu rek waaw loolu baaxut da ngay fexe ba tàmmala nemmiku sa mbokk dara du xew nga jël si téléphone woo ko téléphone nemmiku ko wax ak moom lu yam daal ne ko dama doon nemmiku rek ngir jokk mbokk dox suñu diggante ak am solo ni ma waxoon ci teggin yee foofu noonu la amee tegginu maanaam jëfandikoo téléphone noonu la amee ay teggin na nga waroon seete nit noonu nga war a bàyyi xel téléphone bi boo woo nit mu wuyu la jëkk ci teggini téléphone dañ lay wax ne la na nga wax yow yaa kii wuyu ma war a wax bismillah yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kullu amrin yubda bi bismillahi lam yubda bi bismillahi fa huwa abtar beneen xadis bi ne fa huwa aqta maanaam lépp lu ñuy wax lu ñuy séq ci tàmbali woon bismillah day ñàkk barke kon yow mi wuyu boo ne bismillah seen waxtaan lu mu gudd ak jaamu yàlla la moom mu ne la asalaamaaleykum nga ne ko waaleykum salaam bu ne la kooku nga ne ko mën a diw loolu teggi di wax de bu ne la kooku nga ne ko mën a alxaaji njaay day wax ne léeg-léeg nit woola jël sa temps bu yàgg fekk li ci diggante bu xat nga ne ko kooku kan la ma naan xamoo ma sa waay xamoo sama baat bi sa waay enregistré wa sama numéro yi sa waay daal yow daal sa waay maanaam jël ci yow déedéet wax ko sa tur rek mu jeex loolu islam digle wax ko sa tur mu jeex boo waxee moom ab diirit bala ngaa tàmbali wax nee ko sa waay mbaa fekk ma la nga jàpp ndax mën na am nga ay minutes yu ma war a waxtaanee yow moo la waaw bismillah mën nañu waxtaan waaye boo ne ko mbaa fekk ma la jàpp fekk ma jàpp kay sa waay boo ma mayoon tuut dana baax waaw waaye bu ne tàmbalee woo nit ñi naturellement pour ñu ne la damaa jàpp da jafe waaye yow mi war a tàmbali yaa naan ko mbaa fekk ma la jàpp boo jàppee ma bàyyi ba ci kanam moo la waa bàyyi ba ci kanam tuut dina baax damaa jàppoon ca nag téléphone ba bañ a yàgg mook seeti bee ñoo yem téléphone ba bañ a yàgg da nga gis koo xam ne day dese ab ligne ba mu dese ba muy bëgg a jeex ci 24 heures yi mu xool rek lonk ko benn waaye jaaxaan ci saalam sëñ bi déedéet non waaw léeg-léeg nga wax ak nit ba caag mu xaw a coupé nga daal di koy lonkaat naa la daa daggoon ci fekk ne moo coupé moom ci foofu moo nekk yi téyu ko mu nga fit moo nga fekk muy nelaw ñoo yem xam nga woo nit muy nelaw nga dégg kàddu gi muy biinlu ñu ne ko sa waay da nga doon nelaw mu naa waa dama doon nelaw de coupéel loolu rek moo ko sës waaye sa waay daal yaay patron rek sa waay nelaw heure bii sa waay coupéel nga naan kii doon nelaw léeg-léeg nag bu yooyu am di tegaloo dana mujj bu gisee sa numéro dootu sawar ci yow nga naan sa waay dama koy woo du jël donte nag li may wax lu bari na lu yàq ak mbokk ak diggante ci téléphone yi léegi parce que téléphone yi léegi da ngay woo nit muy sonné vide nga coupé woote waat muy ñu ne la mi ngi jokkoo nga bàyyi woote waat muy sonné waat vide nga woote waat ñu ne mi ngi jokkoo nga ne damaa bañ a jël ndax day jokkoo gis na sama numéro boo ko waat nangu maa jël te fekk na déedéet téléphone yi léegi bu ma doon woo ci am numéro boo yoroon si téléphone ma lay woo fekk téléphone teg fekk nga ko chargé bu la keneen woo dinañ ko day jokkoo fekk jokkoo woo téléphone bi da nga ko chargé yow mi jàpp na ne day jokkoo mën naa yàq sa diggante ak nit moo tax nit day dogal nit ngant booy woote jëlu la amaana day julli ndax nekkul di jàpp ndax téléphone nekkul ci oto ba ndax bàyyi ko ci saal ba ndax day nekkul di ko chargé ndax wutal ay ngant yu dul jeex waaye bul leen seetaane jox bul ko jël muy dalaa bañ a wuyu loolu day yàq ab diggante dalaa bañ a wuyu damay wax ne ki romb ay milliards numéro nekk ci àdduna bi mu romb numéro yëpp composé la yaakaar naa doo ko bañ a jël yaakaar naa da nga ko bañ a jël waaye nag def yi ni dafa mat a bàyyi xel kon mbokk yi nemmi konte daa bokk ci dundal ak mbokk bokk na ci dundal ak mbokk mooy at-taawun mooy dimbalante yi may wax yëpp nag mbokk yi Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu anhu da cee nekk ni moo sëcc yëpp buñ tàmbalee ci taaruf boobu nee nañ bokk na ci ay jotaayam ñaar ñoo xam nuyoo nañ nii ci ab jotaay cam gis na ñoom ñaar kat seenu nuyoo gàtt na lool te ñu ay bokk day daal di xamale ñoom ñaar xamale leen li ngeen bokk ngir ñu mën ko jokk li ma ta bàyyi xel
nemmi ko wax noppi ngan yi mu daan def yëpp nemmi ko ay bokk la fu mbokk ma sa nekk sëñ Fallu fekk na ko fu mbokk ma sa nekk sëñ Fallu fekk na ko ca loolu di lu am solo bu ñëwee ci bunt bii di buntu taawun mooy dimbalante mbokk yi mbokk day dimbale mbokkam mbokk day dimbale mbokkam ay mbokk dañuy dimbalante ngir yàlla lu ñu talante ñu jàppalante ngir yàlla ca def ko ngir yàlla bañ ko def ngir lenn waaye dañ ko def ngir yàlla dimbalante ci biir bokk nag bunt bu yaatu la day wax ne sunu mag ñi yàlla jéggal ci yaram leen ay jàmbaar lañu woon ci wàllu jii ñuy wax muy dimbalante damay wax ne bu nit masaana nekk ba bët seet bi mooy mu taw yoroo lu may wenn fas wi daanu doo jàq doo rët doo tiit ndax da ngay xam ne wenn fas nga amoon tey nag fas yi dëkk bépp ñooy say fas dañuy sot sa tool benn bis lañ lay jiyal nga booral benn bis lañ lay bàyyil ba nga seetal yaa njëkk a farmanko yow it ñu néew doole ci biir askan bi yow la ñuy taxaw ci wet yëpp noonu lañ daan def mbokk yi mag ñi noonu lañ daan def noonu lañ daan dimbalee seen mbokk ci yeenu kenn du ci nekk kon képp koo xam ne sa mbokk nga ci ay jafe-jafe dañ ko war ci mbokk mu nekk ci jafe-jafe ci biir famille ba mu nekk bu ñu jokkalantee jàppalante mën naa génn jafe-jafe yi mbokk mën a doon maanaam yàlla defut benn famille boo xam ne famille bépp yàlla def na leen ñu ñàkk lépp amul xanaa ñàkk jàppalante wala ñàkk dimbalante dimbale mbokk ma nga tàmbalee ci jàppale ko ci lim fa ca ab liggéeyam ci misaal boo amee mbokk moo xam ne ab maçon la booy tabax loo ko comme mënoo yëkkati ab xaalis di ko jox la nga man mooy booy tabax loo ko mbokk bi ab tailleur la booy ñaw loo ko kii am ministre la booy liggéeyloo ko moo xam bois la wala fer loolu dafa bokk ci jàppalante ak mbokk ak dimbali mbokk parce que bu ko mbokk yëpp defee noonu rek ab mbiram dox du sàkk ndimbal ci kenn waaye mat nay bàyyi xel ne ay mbokk dañuy dimbalante seen biir dañuy jàppalante seen biir ca bañ a dimbalante ko xam ne mooy wax laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha ñaar day am al mann ba yàlla bëgg ko mooy puukare wu ci kaw mbokk defal mbokk dara seet si gi ma doon wax léegi am na ñoo xam ne danañ bëgg a seeti nit waaye la leen tee seeti moom mooy boo fa demee day jàpp ne da ngay sàkku ndimbal boo fa demee da ngay jàpp ne nangam da ngay gis koo xam ne daan waaw diw moom xanaa daa man boppam temps yi gis mu ko de ngir lan yeewi gi nga ko doon yeewi bu dee ñeent ñu am dignité ñi dootoo leen gis yaa ngi yàq mbokk gi war ñu ne boo def nga fexe ba li ngay def nga def ko ngir yàlla bu ci puukarewu am bu ci lor am al man bu mu ci am muy puukarewu ci kawam buru woon ak man nangam déedéet loolu kenn du ko def ki ñëw diis la soxlaam sa diggante moo yàlla sama ngénte li day def maa moom tudd ca man de fii ne doy naa waar lool nga jël 200 000 francs jox ko wala 300 000 francs jox ko mu dem defar ngénteem ku ñëw boo nee la ngénte la neex na nga naa ko waaw fii la ñëw moom kay fii la ñëw rek ndeysaan ñëw na fii ba ma jox ko 300 000 kay am mbaa jënd na xar bu baax déedéet mbokk yi li nga koy defal bu ko yàq amul njariñ sa diggante la ak yow yàlla i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ab jullit noonu lay def waaye wërta def al ada mooy lor ko mooy defal nga ko dem yaa ngi ko defal lu baax di ko defal lu baax tax nga di ko teg ay service yoo xam ne day metti ci moom day faral di wax léeg-léeg nga dem Sénégal wala nga Sonatel fekk fa am bàyyi diw muy fayal koo xam ne moromum doomam la amaana li tax moom mooy dem ko amal njariñ rek jëlu facture jox ko sa moromu bàyyi naan ko demal fayali ma ko dox loo service sa moromu bàyyi ca dara loolu mooy 1000 francs 2000 francs 5000 yi nga koy jox déedéet mbokk yi yaa ngi yàq sa jëf yi nga jëf defoo dara moo tax kon ki ngay dimbale da nga koy dimbale ci yàlla tax bokk na ci yi nga xam ne moo mën a gën a dëgëral ak mbokk nag waaw moo mën a dëgëral ak mbokk mooy ay mbokk yu ràbboo di dimbalante ngir yàlla bu fu mu toll rek bu amee aajo bu amee yitte bu wéradee rawat na bu wéradee mbokk yi nit day wéradi ñu di ko seetaan ordonnance 10 000 francs wala 20 000 francs tax koo faatu yow mi bokkam yëg nga ko musu jaaroo ca hôpital ba yónnee waxoolu ci jëm ñu tàggale ko nga daal di yónnee nagu 500 000 yónnee juróomi saako ceeb lu muy jariñ lan lay jariñ kii nekk ci xat-xat nekk ci wéradi nga waroon a intervenir jotee yàlla moom agroox waaye nag doomu aadama daa war a def la nga war a def demoo fa yónnee woo fa ca yëngu ko waaye la nga xam ne moom boo ko defee ñëpp gis ko
moom ngay def amul njariñ loolu nekkul dim la mbokk yi nekkul dim la mbokk dañ lay wax ma ngi dañ lay wax ne bu doon da ngay may nit yére sa mbokk boo ko doon may yére sax na nga fexe ba mu nekk yére buñ xam ak yow maanaam wutal lu bees jox ko boo ko mënee waaye yére boo xam ne fu mu ko sole ñu ne kii xanaa di ko may déedéet loolu baaxut booy maye fexe ba may nit ki loo xam ne day nekk loo xam ne lu bees ci moom lay doon mbokk yi kon nañu fexe ba di dimbale ci ñun dimbalante suñ biir loolu baax na ci lool mbokk yi bokk na ci lii dimbale lii dundal ak mbokk mooy nawlonte mbokk yi situation yi nit ñi dund réseaux sociaux yi ñi ngi teg mbir yi ci am yi classe yi nekkatul deret classe yi nekkatul pas-pas yi classe yi nekkatul jaamu yàlla yi classe yi mooy am yi ñenn ñi ñu ko tuddi barke du barke de Cheikhuna al Khadim sunu sang ba radiyallahu anhu ne woon na bis dane woon mag ñi cheikh si adduna dafa xëpp samay loxo te yitte woowuma ko ma di ko sànni ma gees yam ci yéen ma xëpp leen ko dégg naa yéen ko tuddi barke waaye du ko bu ko doonoon ku weddi yàlla du ko mos day wax ne bu dee barke mooy oto bu rafet kër gu rafet yére gu rafet alal ju bari kon boobaa rappeurs yi ci Amérique ak basketkat yi ak footballkat yi kay sëñ bi ñooy ëpp barke yaay mbir mi du loolu affaire bi du loolu de nattuwaay bi du loolu nekkul loolu moo tax kon sa mbokk nu mën na mel nawloo ko am na ñoo xam ne dañ naan sa diw sa soxna yoon yàlla waaye doo fa ñemee teg sa tànk ngir lan ngir seen rangs sociaux da ngeen a soree écart bi am seen diggante moo tax pourtant deret di nga yor moom la yor jërul ak benn wet amaana sax ab jaamkatu yàlla nga bu baax bu mën a jaamu yàlla bu góorgóorlu waaye ñëw fa teg sa tànk ndax lan ngir fi jamono toll loolu mbokk yi baaxut ay mbokk dañuy nawlante jàppante ngir jëmmi yàlla loolu mooy li nga xam ne moo war a seen diggante Cheikh Mouhamadou Fadal radiyallahu anhu day moom boo gisee mu meloon ni mu meloon nga xam ne moom kuy doomi bàjjanam kuy doomi nijaayam kaf yi mu daan kaf bu doonoon tey dafa yëkkati dafa jëfandikoo darajaam ci juddu wala mu jëfandikoo darajaam ci wilaaya wala mu jëfandikoo darajaam ci li ko yàlla jox kon du mën a jaxasoo ñu bari waaye day wàcce boppam ba tolloog ba mën a ñi toll ci suuf mu mën leen a jariñ waaye am na foo xam ne bu fa ne woon tong yéeg fa dana ñëw koo fa fekk nag ndax day kawe waaye moom mooy wàcce boppam ba nga xam ne fu mbokk ñëwee rek am ci moom cër bi nga war a am mbokk yi kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci ne ay mbokk kon ci lii lañ nag dafa mel ne waxtu ñu cërale woon 3 minutes moo ci des lu mel nii nag mbokk yi lu mel nii war nañu fexe ba ñun ñu xam ko di ko dund ca dundal ko ci ndaw ñi ci kanam tuuti dana jafe mu am waaw mbokk mi am na lu junj lu am solo al musahara bokk na ci muqawimaat yi mooy jëlante waaw lu am solo la am na koo xam ne de maanaam jàpp na ne moom fi mu toll ci am wurta jël ci ñii ci bokkam ndax dañu amuñu maanaam jàpp na ne jëli ci famille diw mi nga xam ne ñu riche lañ moo ëpp daraja ci moom jël ci bokkam yi allahu akbar du noonu de bokk yi du noonu mag ñi de xamoon na ni daan def ñoom xamoon na ni daan doxale seen biir lu mat a bàyyi xel musaahara lu am solo la muy goromte lu am solo la dañoo am wajur wu Serigne Mouhamadou Rachid Ndiaye rahmatullahi alayhi daan wax lu am solo daan wax ne bu la ko mbokk mi jaralut na la ko mbokk gi jaral bu la ko mbokk léeg-léeg mbokk mi mel ne man du doon dara ñàkk yitte doye di lu nekk mu doon ko waaye bul xool mbokk mi xoolal mbokk gi kër diw dee nga ne diw dafa mas ñëw sama kër diw sëñ bi diw daa am soxla ci kenn mu ne la bu la ko mbokk mi jaralu na la ko mbokk gi jaral demal ci këram ngir mbokk gi diw dafa am ngénte nga ne waxuma tuddam kooku du ma wax xew waay yow mi mbokk sa doomi bàyyi la du la wax xew wala sa doomi nijaay la wala nangam nga seet dem faak ak am personnalité seet dem ci xew woo xam ne sa xew la da nga yëg ne sa xew yow de waxuma xew waaye man xew yi de sama xew bopp di wuti woo fa dara lu ma jokk bokk waaye seytaane day def lay xañ loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee ci adabu tahiyya muy nuyoo assalaam dane ku dugg moo war a nuyu kuy dox moo war a nuyu ku toog
ñu néew ñoo war a nuyu mbooloo ay gone ñoo war a nuyu ay mag ñu ne ko waaw ñaar ñu daje nag ñaar ñu daje ci aw yoon nag kan moo war a nuyu morom ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ka gën a jege yàlla ëpp wàcc waay ci yàlla moo njëkk mu nuyu morom ma bari waat na ñaar ñu daje ñoo xam ne ku nekk day xaaral morom ma naan xool bu ma jaay affaire bu nuyu du ma ko nuyu seytaane la njëkkante nuyu ko njëkkante dañ ko war a njëkkante maanaam nuyu googu dañ ko war a njëkkante saxaaba yi ridwaan lay ne bu ñu masaan dox ñaari saxaaba bu ñu masaan dox ànd ñoom ñaar de ba ak garab dox seen diggante ñu séexari ko dañuy njëkkante asalaamaaleykum dañ ko njëkkante loolu mooy li ñu war a yar suñu njaboot gi mi ngi bëgg a doy waar nag ndax léegi jëlee naa mbokk ak mbokk waaye léegi fi ni moom ni ñu demee moom doy na waar gone yi xamatuñ seenu mbokk dara ña gën a jege xamuñ leen ca loolu day gënul ci nit mbokk yi xam naa mu xaw yu mari lañ wax yi nga xam ne moom mooy safaan ba mu yi koy yàq waxtu wi di mayu ñu dëgg-dëgg ñu soobu ca waaye xeebante ca la bokk ñàkk ne mi konte ca la bokk ñàkk suturaalante ca la bokk ñàkk dimbalante ca la bokk yu baree bari yoo xam ne moom it day safaanu biyee waaye waxtu wi sëñ Saliou nee woon na ñu jël montor te ku jël montor sama waxtu jeex na ñoo ngi jégalu di sant suñu borom tabaaraka wa taala bu baax a baax di ndokkeelaat sëriñ Fadilou di yeesalaat sunu pas-pas ci Cheikh Abdoul Fattah mi sunu wasila ibnu Cheikh Mamadou Fadil ñu sëriñ Ahmadou Bari yi ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay bi wax dëgg yàlla xam nañ dëkk bi xam nañ xataay bi xam nañ lépp waaye xam nañ it li la indi fii fi mu la toll ñoo ngi lay jégalu ci xat-xat bi bu baax a baax ak jotaay bu guddi bi di jégalu kilifa yëpp lu ci jub ñu ngi ko sant yàlla lu ci dëgg nag ñu rafet nag lañ bëggoon ñoo ngi ko jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Alaaji yaakaar naa waxtaan wi gis nga ni mu tëddee nit ñi bëggul nga bàyyi sax ndax li ngay wax da nga ko comprendre ñoom ñu comprendre ndax parce que li ngay wax da nga yaakaar naa ñëpp a dégg